la ci kër yi kër gi dafa rax Passasoumane dafa ne ci biir kër gi bari problème bari histoire te maanduwul ànd ak ay jigéenam kenn ki Nabou Zala jongoma la ñëpp a koy seet si moo ko mu romb ba door la fees nga dox si ko ivoirien bi ci kër gi ganda ci kër gi te déggul wolof keneen ka ca des dawal katu fas la wit si gaa la nu koy wax ñëpp a ko xam doomu yaayi Timéra la te Timéra ab dof la ni mu ponkalee noon la dofee Passasoumane wax leen Passasoumane kooru Passasoumane e kërub Passasoumane wu yaay kër gi koor gi kër gi fi la lépp yi xewe. C'est ça qu'il a fait. Oh, mais oui mon frère. Maintenant il est grandi, oh mon frère, mon petit frère, il est grandi. Hein? Ici Sénégal. Sénégal c'est bon de. Nous c'est l'hippopotame qui dérange les gens en plein Ramadan. Imbécile. Waaw soog man waa yow. Nga mel ni ko bëgg am ay jigéen di nii. Maman, ciao, ciao, je sors. Ma copine, Nabou Zala. Nabou Zala. Oui, ma chérie, j'arrive. Nabou Zala, ma copine. Oui, ma chérie, Et toi là, venez. Abidjan. nag dama kaa habillé na. Regarde ma robe. yaa ngi jongo ma nag fi mu nekk nii. Ah bon? waaw waaw wàcce robe bi. Oui, c'est beau. C'est robe là. ëpp na moom garaawul mais nag. C'est joli. Ici Abidjan ou bien ici Sénégal. waaw d'accord taxawal. il faut nag ngay jéem a wax olof. Ah bon? fii du Abidjan Sénégal nga nekk ay tubay dong nga fi indi te ñun fii dañoo baaxoo bu weeru koor jotee ñuy sol lu jot. Ah bon? waaw moo tax il fallait que ma jëndal la ay robe yu jot nga koy sol sol lu jot amul tubay amul zip. Ok, ma soeur. fii du Abidjan de Sénégal nga nekk. Ok, toi là, tu D'accord, parles d'accord. beaucoup. Aha. Ok, je sors. waaw d'accord am problème. Je pars chez ma tante. ah Oui. waaw nuyul ma ko. Tu as là ton robe là, j'aime bien. ñu Ciao, ngi sol ciao. lépp ko ëpp waaye garaawul nañ ko gérer. Ok, j'arrive. Je d'accord pars chez ma tante. ok nuyul ma leen. Salaamaaleykum. Alaikum salam. Soxna si naa def. Ah, tu es qui encore? Yow jàllal. waaye Nabou Zala namu naa la de. la la asu jinne ngoog. Ci loo ne doomi rab yi. waaye yow namu naa la. billaay maa la raw. waaye yow nii nga def. dégg naa rab yi la daane loon. billaay sonal ma peeru sonal gu fan yëpp damaa tëddoon yow. waaye yow namu naa la de. yow nii nga def ci weeru koor gi. jéem rek yow daal ah jànk sañ-sañ nga. xaaral ma indi siis bi yow bu ma la wooyee rek xam nga ne am na lu tax. waaw loolu moo am na waaye yow nii nga def. góorgóorlu rek. ah jànk sa robe bu baax na. yow daal fu ñu la fekk yaa ngi rocc ba weex lu toll ni weeru koor nga def nii. man nee naa leen weeru koor du tax ma bàyyi yow. ah kontaan naa ci yow sama xarit bi. yow toogal rek nga jox. sa verte baax na. nga ndox moom macha allah. ndox du bàyyi yoonu. ma xam loolu. alkaati du bàyyi dóor. mais yow namu naa la nag. raw la lu bëree bëri. yow su ma la gëjee gis rek sama posit bi gëj a fees est-ce que xam nga loolu. loolu yëpp dëgg la mais tey moom damaa inquiété wu yow sottil bagage rek ñu daal koy waxtaanee. ah dañ koy waxtaanee ba mu neex ndax yow xam nga loo bëgg maa nga ca. ceex na waaye xam nga seet gi daa yokk. yow tam looy yokk sama diggante ak yow. ah yow rab yi sonal ba nga xam ne moo tëddee guddi du ma nelaw. xam nga xaw dama yokk sama loxo dala dóor ba ngay bëgg. ah baax na kon xam nga dama yokk sama loxo. lii tax sa wet gi xaw a kii. ñaari junni laay seetee. amul problème man loolu duñu boole. kon na neex. yow xam nga sama xarit nga yow moom su ma la gisee rek macha allah damay kontaan. loolu moom duñu boole. ok. tey de moo pare. ñaanal fi sa soxla. jànk yow mi sa bopp bi ubbu na de yow sa bopp bi ubbu na ràpp xaw ma nag lan moo ko ëpp waaye sa bopp bi ubbu na waaye yow saraxu ginaar bu weex bi ñu la wax lan moo tee nga génne ko. est-ce que du looloo ma jàpp nii sax boobu ubbu beeg loolu yëpp boo saaganu sarax bi ci la bokk yow mën nga de.
yaa ngi may gis de. mooy yow man dama la dalee gis day tay. waaye yow jànk góor gii de kilifa gu mag la kii ma gis nii. kilifa gu mag la mu ngi jëmale liggéey ci sa kaw. liggéey. te su ma juumul nag xam nga ko bu baax a baax a baax a baax defal attention bu baax ci moom kilifa gii lii moom maa la ko xam nga man lu ma la mës a wax du deñ. yow loo wax dëgg la. kii nag moom mu ngi ci sa kaw mu ngi lay xiirtal ci boppam. bàkk na njaag nag. laa ilaaha illallaah. xamoon naa ko. góoru kilifa gii de xaw ma kan la waaye ub nga boppam lool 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 te mu ngi liggéey nag di ko jëmale ci yow. liggéey. maa la wax lii yow de xam nga lu ma la ma sox du deñ. ma wóolu laa tax ma wóola di. kii de mu ngi ci sa kaw dina liggéey bu metti. bàkk na njaag xamoon naa ko. xam nga sarax bii foofu nga génne ñetti guro yu xonk ñetti guro yu weex ak ñetti mbuusu ndox nga saraxe ko ndax yow góor ñu bari la topp nag nekk sa ginnaaw góor ñu bari nag yow xam nga man mos man moom wóolu laa tax ma woo la waxkatu dëgg nga yow dangaa mën a seet yow boroomi rab nga dangaa bokk ak ñeneen ñi. ëmb bii de moom di nga ko dégg moom. ëmb jàmm ak salaamu fan lay jóge. ku la jege lay doon de ëmb bi moom di nga ko dégg. ci biir kër gi. xaw ma fu mu doon de waaye ëmb bi moom di nga ko dégg moom. bettuma kër gi bu waxuma yàgg la dara nga dégg ko ëmb bii di nga ko dégg ëmb bii moom di nga ko dégg lii moom man maa la ko wax. man daal yàlla bu mu doon man sax du doon man waaye kër gi ëmb bettuma fi woon moom. ëmb bettuma fi woon ci kër gi xamoon naa waay doom sàmm ndaw waay kër gi daal mooy cottu yaay seen moom. kër gi daal moom nit moom i ñaan na fee am koor ngeen ne say yu bon yii waaw man kër gi man kañ laay wóor. lii xasaw a ngi ci biir néeg yi te waxoo ko kii bu ci dugalul woon laa lii xasaw ndax yaa ko fiy def. yow xam nga lan la mag mu ñàkk respect nga boo fekkee ay nit toog doo nuyoo. voilà yow laa doon xaar. yow laa doon xaar yow rek laa doon xaar nag nga may fay saf Jennifer Lopez nii. yow yow may wax dina asu jinne asu rab yow yaa mën a duun yow. yónni say rab man rek rab laa yéen lii ngeen xamante ni bu dul weeru koor sax kenn bëgg ko te yéen tanikat yi mën ngeen a fen mën a fen koo xamante ni bopp góor gi waa kañ lañ ko ci di ëmb taaw bi ëmb góor xar yaa ngi biir nit ñaa ngi biir ndax lii biir a laate nit ñaa ngi koy def xam nga lu ma bëgg yaa ngi ci tani gi yow xam nga ne yow safara ñeel na la yéen a ñàkk jom kër koo xamante ni lu bon a jarul biiñ di ma fixé kii sa xef yi. yow yaa war a nopp sa jëm bopp yow yaa war a ne tàcc nopp may nit ñi ñu wax. bu ko tontu may ma dangaa war a noppi def ndànk yow bari nga wax. Allah. yow bari nga wax. waaye yow daa xamoo ma. may ma rek may ma yow xam nga lan laa bëgg na nga réglé màggetu caga gi nga doon bëgg naa nga yem de. boo dee màggetu caga ngay gone caga yaa ma fekk fii xam sama caga. xam nga ci dara xam nga ci dara yéen ñi a ñàkk jom wutu leen li ngeen di def taxawaalu ngeen les fripouilles margouillards imbécile dégage. bul fi bàyyi dara moytul. ndànk ndànk. waaye dégage ko dégage sa dégage. yaa jugal. yow yow nag laal nga laalaake sa caaya. kër gi koor gi fi la lépp yi xewe. dama ne laal nga laalaake laa la wax. laalaake baal ma waaw laalaake baal ma waay. ma ne nga taxaw. taxaw naa. dama ne nga taxaw. taxaw wala wala yàlla taxaw naa. yow xaw ma noo def ak sa caaya ju bàyyi lu ma la nar a wax xeeb ko sa dënn bu mel ne àlluwe. am naa bu jàpp fii caay bu jàpp baa ma jël ko. baal ma yow lan mooy sa problème yow. dara xaar ma forola tani. yow kaay nga toog. yow munoo may ñuy jàmm yow. am leen jàmm yàlla ngeen am jàmm. yow yaay kan. kenn duma kenn. taxawal. wax ak man. non waaw yow. kii laa bëgg nga bàyyi ko tout tranquillement ci nii wala ci ne. leer na. sa bëri ni muy def nag. ma ne ndax leer na. leer naa ñu. leer na kay. ma ne nga jàll. yow nekk te ruux am na nii. yabaate. bul yaakaar damaa ruux de. yow jàllal la fi Sénégal dafa fi du door jigéen rek. maa la ëppi rab bu ma duggee ci biir sama rab yi. ma ne nga nopp. sa kopp di mel ni kopp. jàllal waay. kopp seq nu ko de. dégg nga li ma la wax. yow nag moom. yow moom fu la amoo ci dara. fay
ci dara yaa gën a ñàkk fayda ñëpp. jànk man dama ne la boo amoon fulla kii du taxaw fekk la ngay def sa fulla mu la koy yàqal yu ñàkk fayda yi bu ma ci wooti doxuma ci yi. waaw danga may déglu ma expliqué. mënuma laa déglu man xam naa rab yi yëngatu toogal ma wax la léegi toogal rek. ma ne nga bàyyi ma. ma xamoon na lu yab lu nit rek ngeen di def. ay man lii fu ma koy waxee rab yi dëkk la ma xalla man xam lu may def ak man kii lëjal na ma man kii sonal na ma. kii nag moom fii ak mu ngi sa kër gi dootuma fi tegat sama tànk ndax man yii doxuma. waaw doo toog rek bul wax ak man. waaye jom bee jaw ndekete dañuy wax waaye boroomi rab moo gën a naqaree ne waaye man kenn tooñu ma lu dul kii xool ko taata bi di mel lu ñu dóor peel rek. kër la ci kër yi kër gi dafa rax Passa Soumane dafa ne ci biir kër gi bari problème bari histoire te maanduwul ànd ak ay jigéenam kenn ki Nabou Zala jongoma la ñëpp a koy seet si moo ko mu romb ba door la fees nga dox si ko ivoirien bi ci kër gi gan la ci kër gi te déggul wolof keneen ka ca des dawal katu fas la Winzi Galla nu koy wax ñëpp a ko xam doomu yaayi Téméra la te Téméra ab dof la ni mu ponkalee noonu la dofee Passa Soumane wax leen Passa Soumane kooru Passa Soumane e kërub Passa Soumane wu yaay kër gi koor gi kër gi fi la lépp yi xewe